زلالي سفاها مدير مسسس asalaamaaleykum bokki taalibe yi jot nañu ndigal ci Cheikh Amadou Mountakha nu ñaan mbakk mi wér ñëw ca rakkam ja soppeem ba xaritam ba ko koy déglu ci ndigal lu nekk te di ko jëfee kooku mooy kan mooy Serigne Cheikh Mbakkeem Serigne Saliou borom ngot borom xabbaan borom njàppandal borom ndooka jógati na ngir liggéeyloo njabootu sëñ Bamba gi ngir yoonu murid ku liggéeyul ñu raw la te ku ñu raw nga laaj sëñ bi bëgg a liggéeyloo ñépp moom Serigne Cheikh Mbakke moom Serigne Saliou yëkkati nag liggéey bii di liggéeyub jëri bàcc jëri ko faru ko sol gerte ga ci saako ak ba mu doon pakk mu doonu jetti loolu la sëñ bi woote ban bis la ko woote la 25 ca xel koom ak Daaru Salaam murit mu jël nag jëwriñ ji sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ni mooy jëwriñ yi képp ku doon liggéey ci kër sëñ Saliou di jonga yi di takk der mu jiite leen ca ànd ko ak ñoom waaye ndakaaru kenn mënu leen de soppee ndakaaru yi xarit ku bëgg sëñ Saliou ak ku ko gëm ak ku ko yaakaar woo nañ la 25 yaa ngay déparé ca kër sëñ Touba ga ca Colobane kër googi nga xam ni ku fa déparé liggéey sëriñ Saliou boo ñëwee bala ngaa duggaat ndakaaru sëñ Bamba kar la fat la kum fat doo fanaan biti kon bis boobu na ko ñépp waaj te def ko mooy ndigal ñi nga xam ne nag ñooy dem Daaru Salaam murit ñoom ña ngay bàyyi ko ca kër sëñ Tuubaa gi ci Colobane ñi dem xel koom ña ngay bàyyi ko asalem ca raay ba waaye ma bàyyi kaddu gi nag ak sëriñ Afe Cobaan mi nga xam ne sëñ bee ko yaral boppam mu limal lu jëwriñ yi ak ku bëgg a dem ñooy jokkoo sëñ Afe yow la ñëpp déglu jërëjëf sëñ Ablaye Mbaye Peex ñu ngi lay santaat di la gërëm ci woote bi nga xam ne wootal nga ko sëriñ Cheikh Amadou Mbacké lépp jëm ci woote xel koom bii mu nar a doon le 25 novembre 2022 waaye nag départ yi 6 heures du matin la doon ci kër sëñ Touba gi nekk Colobane en face caserne Samba Diéry Diallo numéro bii ca ngay woote 77 261 21 48 numéro bii nag foo mën a nekk ci région wala département wala arrondissement boo ko woowee ci numéro bii ne ko damaa nekk barab sàngam fan moo gën a jege ci gox yi dana la jox numéro boo xam ne moo gën a jege ci yow nga mën faa dem duggee bu dee ba tey ci Dakar HLM 1 ci raay bi école Madieye Sall numéro 76 632 55 58 numéro boobu itam boo ci wootee te nekk ci Dakar ak li ko wër mën nga faa duggee insha allahu taala waaye nag nañ bàyyi xel ne ku bëgg a barkeelu ci liggéey bi wala nga am yéene joxe wota wala gasoil wala lépp luy jëm ci ndimbal loo xamante ni da ngaa bëgg mu demal la ca tool ya wooteel 77 143 21 21 lépp loo ca def daan la ko dugal ci biir liggéey bi li ñu soxla ci jumtukaay mooy yan rado fourchette pan parla palaat bool bidon ndox yi nga xam ne moo lay gunge ci biir tool yi ak fin de fer saako yi nga xam ne yi moom la ñuy sol gerte kibéero ventilo waaye nag col gi bëgg nañ mu sell lool rawatina suñu mbokki soxna yi luñ gën a mën a sol col goo xamante ni day sell lool tubaarkàlla muy col gu yiw sëriñ bi téewoon na ko lool ba tayit nañ moytu muus yi nga xam ne nii dañ koy bàyyi ci àll bi baaxul ci àll bi baaxul ci jur gi kon loolu ñu ngi koy sàkku ci mbokk yëpp Sëñ Ablaye Mbaye Peex ana loo ci dolli jërëjëf sëñ Afe wax nga dëgg de liggéeyu Serigne Saliou ku ci feeñ ci lu baax dootu nëbb mooy borom ngot mooy borom njàppandal mooy borom xabaar mooy borom njur képp waaye ko am oto baa nga am lu mën a dem jokkoo leen ak ñii Afe lim ko am oto bu mën a yem nit ñi te nga def ca sa essence bopp mu delloo si leen ndax liggéeyal Serigne Saliou mooy liggéeyal Serigne Touba bis baa ngoog le 25 la ne ñëpp dem Daaru Salaam murid ak xel koom ينور قلب من هو ويل يكسر